Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. mu mel ne gàmmu gi kon ñaari fan yi ci ginnaaw la woon wala ñetti fan. coow li nag bari na ci te yaakaar naa ne mi ngi bëgg a yàgg. man nag personnellement mënatuma lim li ma ci def ci ay vidéo yoo xam ne yii doon ci faram-fàcce la ma ca xamakus tuut moom laa doon def. leer na leerul ala kulli xaalin ku bëgg a xam sama position ñu ngi ci biir vidéo yi ku tàppe sama tur boole ko turu gàmmu yaakaar naa ne da nga gis sama vidéo samay vidéo. waaye du tee nag ñu dellu si wàcc ci tënk bu gàtt rek ñu bañ a indi turu gàmmu. ay jullit daal amuñu droit di daje di tëgg di fecc di jaxasoo di faat waxtu di jëf ay ñaawteef yoo xam ne yi lislaam da koo jam, di jongante ci ay mbubb ak di def ay façon yoo xam ne yii ku leen fekk ñu daje da nga ne est-ce que ay jullit ñoo daje. kon loolu muy gàmm muy leneen lu dul gàmm ak nu ñu ko mën a tuddee du image bu rafet ci lislaam. waaye ba tey soo ne da ngay dindi turu gàmmu nga xëy suba togg sa ñam ndekki woopaaleen yeeg mbengeen yeeg gayeen yi say dëkkandoo néew ji doole yi say xarit say am di jàmm say soppe nga berndeel leen ñu lekk ko nga jublu ci ak jaamu yàlla def ko sarax bañ a nag defar ay cere jox ko ndooyeen yeeg gayeen yeeg mbengeen yi ba pare dem defar say miche wi dem jox ay boroomi alal su boobaa dootul nekk wa yut'imuuna taama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asira. dootul nekk itam innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. kon da ngay fexe ba loolu boo xëyee suba di ko def na dem ci ñu mu ña ko yellool nga def ko defin wu rafet wu am sutura te bañ a bokk ci tiitër ak puukar yi nga xam ne ñoo ci lalu di filmer di wane. nga jubli ci jaamu yàlla leel ay miskin jokk sag bokk. loolu kan moo lay andil dalil ci alquran wala ci hadis mu naan jaaduwul? ab jullit sañ naa coobarewu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñaan yoo xam ne yi jàngale na ko ñu ngi ci téere yëpp. nit mën ko jël jëfandikoo ko di ci muslu wala mu ci ñaan leneen suñu boroom tabaraka wa taala. waaye jullit sañ na jóg ni man de saa yi ma xëyatee suba damay jàng suratul ixlaas ñaan suñu boroom ne ko yool bii yàlla na nga ko jël def ko ci sama ruuxu wayjur wala samay ruuxi jege ñaale wala wallazina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani wala taj'al fi qulubina ghillan lillazina amanu ila axiri al aya. ñaan yooyu sañ nga ko sa coobarewu sañ nga coobarewu tamit ne su ma xëyee suba
xool lu mu bëgg a jàng ci alquran def ko taabudan tabarrukan bil quran waaye nag taawusan sàkku cee muslu lii wala lële te nga xam yonent bi defu ko ndax da nga naan ko loolu ngay def da nga koy bàyyi par force parce que yonent bi defu ko déedéet kon nañu xool bu baax li ñu naan lii ak lële man waxatuma waxu gàmmu dama ne ndax jëf yi nga xam ne moom la jullit bi di def ci bés boobu wala beneen bés bu mu mën a doon méngoog itaamul masakin dajale say bokk yoo gëj a gis ak yoo gëjut a gis dajale say xarit ak say am di jàmm togg ay ñam jox leen ko ngeen waxtaan fa ci waxtaan wu yiw wu jekk léeg-léeg mu am ñaar wala ñett ñu cay def nu dul noonu looloog àddina ñoo ànd kenn mun leen a teqale waaye la ci ëpp ñëpp ñu ngay jéem a toog di fa taataan luñ fa jëlee loo xam day dundal seen xol dundal seen ruux bu mu tudd gàmmu te guñu fa feccuñu fa gistaluñu fa puukareewuñu fa ñu jéem a wax nit ñi lu leen di delloo si ci seen borom parce que doomu aadama day soxla loolu de façon périodique kuy soxla woo luy waxtaan mu jëm ci yonent bi wala mu jëm ci alquran wala mu jëm ci mbiri àddina yuy yeete loolu lépp lu baax la kon nañu xool jëf yi nga xam ne moom la ñuy jëf ci bés boobu wala ñu koy jëf ci beneen bés ndax méngoo na ak li nga xam ne lii moom la sharia rafetal wala méngoowul ak moom kon foofu la ñuy yem ci wax jooju daal li def loolu tubaab di wax transition ñu ñëw ci lii nga xam ne moom la ab Me Khalifa Niass di def yéen a ngi koy gis vidéo yaa ngi circulé ay daggit yi ma ci gis yëpp benn yiwu ci benn bee ma ngay wax ay jaljali ay bin ba ca des ma ngay wax jaay fonde naan wangi ba ca des ma ngay tuumaal as gor di ko yeññalil ay ñaawteef yoo xam ne yii ñoo waxoon ne am na ñoo dem ba ne amul Adji Sarr moomu ngay wax naan mën nga ko maye doo kilifaam bokku leen deret bokku leenu meen xëy na li leen boole mooy zone bi ngeen dëkk ak li ñuy tudde ak taalibe ak sëriñ loolu du sañ-sañ boo am ci moom bu mën koo maye doo waliyam xanaa may ko sa bopp xëy na parce que ay aji moom yu mel noonu rek ngay lijjanti yow waaye ki ngay tudd ci loolu yaa ngi koy tooñ di ko toññar bi xanaa moos li nga bëgg mooy juróom-ñaar fukki at ak nangam ñu jàppale di la yóbbu ci kaso bi nga faf ca dee may réew mi am riir li wajhillahi taala dañ la koy ñaan di sukk ci say oom ngir yàlla doo ñu may jàmm nga dem jéem a jaamu ji yàlla ñu ngi koy ñaan sa njaboot say doom ñi nga xam ni sax ay mukallaf lañu ñu jéem a woola ci wax wax ak yow nga bàyyi wax ndax yow saa yoo waxee njombe ngay wax saa yoo waxee ay njombe ngay wax Adji Sarr doo walli yom ba koy maye kon foofu yaa ngi wax lu dul dëgg li ngay yeññali su doon yow la doo bëgg ku la ko yeññalil bu doon sa doom la doo bëgg ku ko yeññalil kon tooñ rek nga ci jublu képp jubluwoo ci leneen yooyu nag su dee mooy gàmm moom xaraam parce que loolu waxuma nekk bidaa wala nangam waaye dara lu yiw nekku ci ay wangak ay bin ak ay loolu moom yoonu yonent bi nekku ca waxuma laak yoonu lislaam di ca nekk li ñuy daaneelu suñu kàddu mooy Serigne Moustapha Sy dégg ngeen ko moom itam mu wax ci digganteem ak Ousmane Sonko mel na ni da koo këpp jànk gi Ousmane Sonko daf ko woon ginnaaw da koo foñ loolu ñu wax ignoré am na lu ko ci nuru nag ndax nag su dee réew mii dañu koo bokk am diggante yu ñu tolloon muy diggante yu metti te jaxasoo bu ñu demee ba loola jeex jàmm am boo solee sa dàll di seeti
war nga xam ñi ngay seeti ak lu tax nga leen di seeti ak noo leen di seetee. Moustapha ngi revendiqué loo xam ni xëy na légitime à part à moitié ndax nag bi ñuy toll ci jamono yooyu dafa doon souffler du chaud et du froid daan na wax lu mel na dafa ànd ak Sonko tey léeg-léeg it mu wax lu mel na dafay xaw di yàq ay ñooñam it ñi nga xam ne ñoom la bokkal parti waxuma sëriñ bi de wàllu parti ga laa wax daan nañu jël ay position yoo xam ne yii c'était pas clair mitigé loolu it nag kon du la jox légitimité bu tax nga yaakaar ne kon moom itam dafay ñëw di am benn wareef bu ko war ci yow ndax foofu jaar ngeen fa àggoon nañ ci sax ba ay tuuma yu mel na tappale amoon na ci mbir yeeg yu demee noonu yooyu yëpp nag tudd nga ci ba tudd benn médecin yaakaar naa ni loolu yëpp it nag lu ñu war a gëstu la ba xam lu ci am ala kulli xaalin war na woon a àgg ba ci di menacé naan ba ñu àgg ca législative yi mag du wax li mu nar kuy siot du saqat kon am na noo xam ni mënoon nga ko doxale su fekkee da nga jàpp ne moom doxalewul ak yow de façon orthodoxe guneet mbooya da nga koy xaar ca taatu ndaala moo gën ngay daw di karkaroloon moom ci diggu ëtt bi mag moom mën na caa jëleb jël boo ko xaaree nag tuuti mu agsi ak maram nga xam noo koy téye ba lijjanti ko kon élection yi ñu jógee yaakaar naa ne seen parti moom amul woon doole joo xam ne ji moom mën na caa sukkandiku ba di menacer keneen ci ay législative en tout cas loolu la résultat yi joxe kon loolu waruloo woon a yëkkati sa kàddu di ci menacer da nga waroon a noppi rek def la ngay def yow ak sa ñoñ ndax loolu am nga ci droit soo jàppee ne kii da laa foñ te waru laa foñ ñàkk a foñ gi nag moo gënoon ndax ñamuy dem gënuñu la cee yey ndax lu bon nag yéen a xawoon a bokk chemin di parchemin quelque part ñee nag dañ ko wonoon ginnaaw 100% ci lu wér lu sénégalais yëpp ànd teg seen bët fu mu fi teg tànkam rek gënte yay dem ci Moustapha Sy nag bu dëgg rek dee dëgg te ñu koy wax ngir yàlla foo fi teg sa tànk rek la Moustapha Sy jëriñ donte benn bëccëg la ñooñu jëriñu la ko déedéet kon su fekkee ne nag seeti gi dafa am yeneeni condition kooku yéen a xam bu amee yeneen raison yu tax yéen a xam su fekkee ne da nga ko dencal tamit yow Ousmane Sonko nga dencal ko Moustapha Sy lu tax nga ne dema kooku itam am nga ci plein droit moom it am na plein droit ni da nga ko ignorer loolu lépp li ma waxoon barki démb ci sama vidéo politique daal mooy lu lëndëm am na lu ma gis barki démb wala boog démb ñu wone ko benn vidéo meeru Tivaouane tur wi sax lay fàtte Diop Sy ñu wax mu mel na Ousmane Sonko dafa am ku mu nuyu jàll agsi ci Diop Sy joxu ko loxo loolu moom la vidéo ba nuru waaye comme dafa wane woon ginnaaw mën na nekk ci angle boo xam ne duñu gis nuyoo ga waaye su fekkee joxu ko loxo moom du lu rafet su fekkee joxu ko loxo amul lenn àddina lu jar Ousmane Sonko di ñëw di ñàkk jox loxo Diop Sy ci mbooloo su boobaa aw wayam lay ternir
waaye du ternir leneen. te gëmuma man jusqu'à preuve du contraire du ñàkk dinañu gis beneen vidéo bu ko jël ci beneen angle buy wane ne effectivement joxoon na ko loxo waaye su fekkee ne daf ko ñàkk jox loxo loolu moom du rafet kenn mënu koo layil ci kaw suuf. ak lu mën a xew politique bi yëfu rabu àll yëfu nit la il faut que ñu ciy jëflante ay jëflante yoo xam ni dafa yiw dafa rafet parce que suñu image la ñu war di yéegee. am na ñoo xam ne ñi ak luñ la mën a def ak luñ la mën a wax faaw nga yéegee yow baara bi ci beneen niveau bi. man nag nit bu dara desul lu dul tànn ay xarit dama koy tànn ci ñi ma wóolu te ñi nga xam ne ñoom lu bon mës nañu seq ak yow benn bëccëgu njëw doo leen yemale ak ñoo xam ne ñi mësu leen a seq benn bëccëgu ñëw ba ñu tëralee di la waajal rendi paaka kat téye woon ca loxo rendikat ba du yem ak ki nga xam ni kii moom moo bankoo ni loxoom di seetaan wala muy tàccoo. ba defee nag kàddu daal day rafet, jëf day rafet jóge ci kilifa rawatina koo xam ni kii dañ la yaakaar séentu la ngay buur wala ngay sëriñ wala ngay borom xam-xam wala ngay imaam wala ngay nitu diine ak koo mën a doon ñooñu lañ ci gën a xaar dëgg la waaye nit dong dafa war di rafetal ay waxam di yiwal ay waxam ko defee loolu mooy tax ñi lay déglu gën laa naw waaye ci lay tax ñu gën laa mën a dégg ko defee ñu yamale kàddu yi fii ba beneen assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.